أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi leen di nuyu di jiital su nuyoo boobu Serigne Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi wéral ko kàttanal ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu lañ koy nuyoo mboolem xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi si réew mi di leen ñaan suñu borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp mbokk yi tey ñu ngi fii Dakar si mosquée Massalikul Jinaan war a tasante koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté mooy suñu sang suñu sëriñ Cheikh Aboul Baraka Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Fadlou Mbacké kon xam naa ni bala ñoo def dara dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo bu nuyoo pare ñu doogoo sóobu si waxtaan bi kon Serigne Aboul Baraka Mbacké asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidi wa habibi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimi. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani wahlulan minhu al-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad. Sëriñ Abdul Ahad ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ginnaaw ba ñu la fayee ab nuyoo tey ziar mboolem ñi topp télé bii di Touba Dialibatoul Marakhib International te di leen dalal bu baax a baax it tabarakallah bismillah. jërëjëf Mbacké Balla si nuyoo am solo boobu nga xam ni defal nga ñu ko ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International kon xam naa ni Mbacké comme ni ñu ko baaxoo defee rek si émission mbég mi bii paa nag xam naa ni beneen facette la doon ndax suñu sang mi ni dalal mi Cheikh Aboul Baraka Mbacké dafa nekk jàmbaar lool si alquranul karim waaye tamit di yëngatu si li nga xam ne mooy xasaay di kon xam naa ni sëñ bi dañuy ñaan rek nga tijji ñu jotaay bi si alquranul karim kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى
الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى صدق الله العظيم. ما شاء الله Cheikh Aboul Baraka Mbacké ci alquran yi nga xam ni baaxee nga ko ñi nga xam ni ñooy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi kon xam naa ni sëñ bi comme ni ñu ko defalee si alquran dañ koy taamuwaatee noonu si ay baytu xasaayit bala ñu sóobu si waxtaan bi kon ñu joxal la kàddu gi bismillah. bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'alni 'indaka wa 'inda rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa sallam min al-mukhlisin bik مددت لله يدي بالمنتقى المؤيد وقادني بالأفيد وكان لي بالكرم مددت لله يدي بالمنتقى المؤيد وقادني بالأفيد وكان لي بالكرم نفعني رب السماء والأرض نفعا قد سما وقاد لي ما قسما لي مع التكرم إلي قاد ربيا فضلا يزيد قربيا بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم لم ينحني داعي اعتلال أو غضب ولا ضلال وقادني خير حلال مكرمي بالأعظم مدح النبي المنتقى ساق لغير المتقى قبل وقاد للتقى مع رضا معظم خدمة خير العالمين ذب لغير من يمين وبالأمين والأمين فزت بلا تعظم لم ينحني كفر ولا فسق ولا شرك ولا ما يجلب التقولا والله أعلى قلمي صان جنابي المقيت لم تنح ضري الوقوت ولي يقود خير قوت من صانني عن ظلمي يشكر ذا العرش العظيم خطي بالدر النظيم وانقاد لي سر عظيم من لوحه والقلم ناجيت ربي سنين وقاد لي خير فنون ولا أرى ذوي الأنين وجالبات الألم بيعي تقبل الكريم بثمن ليس يريم ولي يقود ما أروم علما بلا تعلم كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد الله مولي الكرم كرامتي قط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد الله مولي الكرم في السر والعلانية ومن الصالحين المصلحين بك يا الله إلى دخول الجنة التي وعد المتقون آمين يا رب العالمين. ما شاء الله jërëjëf sang bi si nuyoo am solo nga xam ni baaxee nga ko ñi nga xam ne ñooy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi si télévision Touba Dialibatoul International kon xam naa ne sang bi dañuy soobu si waxtaan wi rek suñu laajte bu njëkk rek mooy suñu bëggoon a xam Cheikh Aboul Baraka Mbacké fan la jaar si njàngum alxuraan fii si biir réew mi loolu lañ si sëñ bi di tontu. tabarakallahu sëñ Abdou Lahad noo ngi lay ziyaaraat bu baax a baax a baax
ginnaaw ba ñu jiitalee suñu nuyoo boobu dañuy yeesalaat suñu toroxlu jéggaluwaat suñu borom subhaanahu wa taala te di ko ñaan mu dolli ñu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye it di toroxlu di ko ñaan moom suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli ñoo sàmmal suñu sang bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa amiin amiin te yàggal ko fi lool allahumma amiin defal ko tawfeex ba naalam yi mu naaral suñu borom subhaanahu wa taala mu àggale ko amiin naal yi nga xam ne moom la naalal sëriñ bi teg ci itam doon lépp doon lu mu jëme ci mboolem mbindee fii suñu borom dimbale ko ba mu àggale ko amiin amiin waaye it yéenam juré ji nga xam ne amee na ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi te di ci teete murit yëpp suñu borom defal ko tawfeex ba murit yi xippi seeni gët ba mën koo gis mën a topp ci ginnaawam ginnaaw loolu it ñuy ñaanal mboolem kuy wuyoo sëriñ bi képp koo xam ne rek ab taalibe nga ak noo ko mën a nekkee moo xam ñu bokk ci njabootu sëriñ bi ci deret ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci njabootu sëriñ bi ci roox waaye ak mboolem jullit rek di barkeeloo ñaanu sëriñ boobu mu daan wax irham jami'al waraa googi ñu koy ñaanal mboolem koo xam mi ngi dégg suñu kàddu ak koo xam ne dégg ko Abul Baraka Mbacké mii nga xam ne nag mooy wax ak yéen di doom ci sëriñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil di ab taalibe boo xam ne nii ak taalibe rek moo ko ñor mi ngi jàngi alquranul karim fii ci Sénégal fi la dale ba niñ ko baaxoo defee ba mu amee juróom benn at la demoon ci daara ja tàmbalee ko ci daara yi suñu sang ku ñu wax ci Serigne Aliou Gassama mooma dalal alquran ma jàng fa ba sori waaye nag alquran maa ngi ko mottalee fii ci Ndakaaru ci ku ñuy wax Serigne Khadim Ndiaye ñu gën koo xam ci imam Khadim Ndiaye ci moom laa mokkale alquranul karim ba bind fa daanaka lu toll ci 3 kaamil waaye diggante Touba ak Dakar jaar naa fi ci ay daara yoo xam ne nii yëpp ci njabootu sëriñ bi lañ gën jaar ràññi ko kër Sëriñ Habibu Mbacké ak daara ja ca Touba Mirina nga xam ne mooy sama daara yi waajur jaar naa fa moom it ak yeneen barab yoo xam ne bu ci nekk jaar naa fa barkeeru fa ci alquranul karim doog a ñëw fii ci Dakar ci Sëriñ Khadim Ndiaye tabarakallahu loolu daal mooy jaar bi ci jàngum alquranul karim macha allah jërëjëf si tontu leer woowu kon xam naa ni dañ lay laaj daal rek ñëwaat si mbirum alxuraan jooju mooy sëriñ Abul Baraka kañ la génn réew mi dem mottali njàngam wala ba muy jàng tamit ndax xiraa ak kese moo ko yóbbuwoon waaw wala dafa dem ba si biir mu dab ko waaw bisimilah. tabarakallahu waaw ginnaaw bi nga xam ne mokkal naa alquranul karim fii ci daara sëriñ Khadim Ndiaye moom nag buñu daan jàng alquran dañ ko daan boole ak njàngum tajwid ci riwaayatu warsh bu leer nañ kon loolu day firndeel ne kon ci riwaayatu warsh njàngum tajwid ci lañ mokkale alquran yàlla dogal sax ba daan jota bokk ci yenn jongante yi nga xam ne daan am ci réew mi laata ñuy génn foofa it fa lañ tàmbalee suñu njàngum xam-xam ba sori waaye bi nga xamee ne nag suñ boobam dogal na ñu am jàppandik mën a dem bitim réew ginnaaw jongante boo xam ne defoon nañ ko suñ boobam dogal ñu bokk ci ña jiitu woon amoon ci bourse demoon Égypte ba ñuy dem yóbbaale wuñ benn xalaatum ne dañuy dugg mahadul qiraat wala ñuy jàng qiraat ndax booba xamuñ woon ne loolu am na donte bëgg gi mi ngi fi woon ndax dañu ci nàmpataloon suñu yitte it moo doon jàng buñ jàngee ba noppi suñu yitte yëpp moo doon wëlbatiku di jàngale alxuraan loolu moo doon suñu benn mébét bi ñu amoon. moo tax bi yàlla dogalee ñu dem ba Égypte nag suñ boom def ñu gis fa école boobu yi nga xam ne moom lañ tuddee mahadul qiraat topp ci Azharu Sharif ba tey bañ ko gisee ñu gis ne ña ngay mel na ne lañ fay jàngale dëppoo nag suñu bëgg-bëgg bii ñu amee ñu daal di kon lii wakkatu taseeg gestu la ci lañ daal di def yitte ba suñ boom dogal ñu bokk ci ña fay dugg foofa lañ àggale suñ kon mel na ne kon du lu ñu dab nekkul na it ba ñuy génn dañ ko yóbbaale woon waaye dañoo àgg muy tawfeex joo xam ne dañ ko faa dañ ko faa fekk nga xam ne dañoo daal di jabali foofa rek directement fa lañ def suñ njàng mépp ba niñ fa jógee teewul nag ñoom duñ yem ci xiraat dong ndax booy jàng da ngay boole mboolem mawadd yi nga xam ne wala matière yi nga xam ne da nga ko soxlawaale ci sa wàllum diine mooy lu mel ne fiq ak lu mel ne lugal arabiyya ak mboolem xam-xam yi ci aju fiq ak xam-xam yi ci aju lu mel ne usulul fiq ak yi ci aju xadiis ak xam-xam yi ci aju yëpp da nga koy jàngaale doon te njàng ma mën naa bañ a yaatu ni koy ñeneen ñi jàngi waaye da nga koy jàngaale faw waaye nag la ci ëpp solo nag mooy alquran ak ulum yi nga xam ne ñoo aju ci alquran muy qiraat tafsir ak yi ci aju yooyu moom moo ëpp ca école booba yàlla dogal na fa lañ nekk ba ñu fay jógee tabarakallah macha allah
kon sang bi nga jugee Sénégal dem dëkk boobu di Égypte ñu bëggoon a xam kon ñaata at nga fa def ak yan lijaasa la fa Cheikh Aboul Baraka am foofu. waaw bu dee Égypte moom yàlla dogal na def naa fa daanaka lu jóge juróom-ñetti at jàpp juróom-ñeent. moom nag Mahadul Qiraat dafa doon aw yoonu boppam. mel na ne ab école formation la wala yu ñu demee daal. moom nag yàlla dogal na ñeenti marxala la ñeenti étape la. étape bu njëkk ba ki fay dem boo fay dugg nag alxuraan da nga koy mokkal faaw mooy charte bu njëkk bi moom. buñ lay seet ci alxuraan lañ lay njëkk a seet. bu fekkee mokkal nga ko ñu doog a jàll ci leneen. yàlla dogal na alhamdulilah rabbil alamin bañ fa dem yóbbaale nañ fa alxuraan. waaye marxala bu njëkk ba marxala tajwid lañ ko tuddee tajwid ñaari at lay doon. nga xam ne da ngay jàng tajwid kese da ngay jàng riwaayatu xafsin boole koog di ko booleeg njàng téere tajwid yi nga xam ne mooy ànd ak moom. ngir defaraale sa alxuraan boo ca noppee da ngay am ijaaza ci riwaayatu xafs loolu ñaari at rek la. ijaaza boobu yàlla dogal na ñu am ko loolu mooy ijaaza bu njëkk ba. boo noppee da ngay dugg ci marxala bu ñu tuddee marxalatu aaliya qiraat moom qiraatul ashra lañ fay jàng as-sughra qiraatul ashra mooy Shaatibi ak Durra yaakaar naa ñi may déglu dañ xam li ma bëgg a wax. da nga ci boole it yeneen mawad yoo xam ne nii mooy ànd ak moom moo koy gunge mooy lu mel ne ilmul fawaasil lu mel ne ilmul rasm lu mel ne dabtul quraanil karim lu mel ne tafsirul quraanil karim mboolem xam-xam yooyu nga xam ne mooy gunge ilmul qiraat da nga koy jàngaale. garibul quraan nga ci aju. loolu it ñetti at la yoo xam ne da nga ko fa def suñu borom dogal na moom it alhamdulilah rabbil alamin ñu am ko ci boo ca noppee am na beneen marxala booy jàllaat bu ñu tuddee taxassus mooy li nga doon jàng fii nga yokk fee yi nga doon jàng fii nga yokk fee moom buñ ne qiraatul ashra as-sughra fële qiraatul ashra al-kubra nga fay jàng mooy tayyibatun nashr ngay ci aju moom it mboolem téere boo doon jàng fii am na ci yoo xam day continuer foofa mooy doon moom tàdd lañ nga tudde nga xam ne boo àggee foofa it ñetti at nga fay defaat man nag yàlla dogal na ci marxala boobee laa wàññi ko loolu lépp boo ko boolee ba ma ko jeexalee am na ñoo xam nag dañu àggale ba dañ dem ba ca yi ko gën a kawe waaye man ba ma jeexalee ñetti marxala yooyu ci laa daal di wàññi ko ñëw ñibbisi ci réew mi barakallah. jërëjëf sang bi si tontu leer woowu nga xam ni baax nga ko ñi nga xam ne ñooy safoo émission mbég mi si télé Dialibatoul International kon xam naa ni sang bi suñu laaj bis topp rek mooy ndax xeetu njàngin yi nga xam ni am na sëñ Aboul Baraka jekku na ko ak bu ko jekko tamit ban xeetu njàngin la gën a jekku. waaw mahadul qiraat moom ki fa dugg faw qiraatul ashr lépp da nga ko jekku da nga koy jàng ndax bis bu set da nga ci am mooy seen xissa bi njëkk ci école mooy cours bu njëkk bi ngay am faaw qiraat lay doon bis bu set lu dul fan yu néew a néew kon ki nga xam ne moo génn mahadul qiraat faaw mënut a ñàkk mu man qiraatul ashr qaari boo gis nag jàngkat alxuraan boo gis nag am na riwaaya boo xam ne wala qiraa boo xam ne nii moom lay doon loo xam ne moom lay jël spécial jagoo ko di ko nafaree alxuraanam donte yeneen qiraat yëpp da nga ko nafar waaye am na ci boo xam ne ni moom ngay gën a jekku di ko nafaree sa alxuraan di ko jàng alxuraan foofu lu ci ëpp rawatina bu fekkee da nga nekk ci réew moo xam ne dañ leen a xamee benn riwaaya ku mel ne man bu dee fii ci Sénégal nga xam ne riwaayatu warshin lañ leen gën a xamee man moom moo ëpp ci li may jàng moom laa gën a jekku it moom laa ëppale ay lijaasa it ndax am naa ci lu ëpp benn ijaasa mooy nga dem ci cheikh boo xam ne nii ku xam la ku man alquran la nga toog ci moom tàmbalee ci bopp alquran karim ba ci mujj ga boo noppee mu defal la ijaasa defal la sanad booy wane ne kii kat jàng naa ci man alquran tàmbalee ko alif lam mim ba naas yi man it jàng naa ko ci diw moom a jàng ko ci diw moom a jàng ko ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañu tuddee sanad loola moom bu dee riwaayatu warsh am naa ci lu ëpp benn moom alhamdulilah rabbil yeneen riwaayaat yi it alhamdulilah rabbil alamin léeg-léeg ñu ci nab nabi waaye riwaayatu warshin daal mooy riwaaya bi nga xam ne moom laa gën a mooy sama màcc ci la gën a yem mooy war sax qiraatu naafi'an ci bopp nga xam ne ñun wàll gii ñu nekk mooy riwaayatu warshin ak qaaluun waaye bu dee yeneen riwaayat yëpp nag alhamdulilah waaye léeg-léeg ñu nab ci waaye bii daal mooy bi nga xam ne moo ëpp moom suñu jublu moom la ëpp ndax moom la ñuy jàngale bu dee suñu jàkk yi moom la ñuy jullee bu dee suñuy gone moom la ñuy jànge waaw moo tax moom mooy bi nga xam ne moom la ñu gën a jekku alhamdulilah. macha allah jërëjëf kon mbokk yi yéen ñi nga xam ni da ngeen a dabe yéen a ngi suivre seen télévision bi di Dialibatoul International si seen émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu nekkoon tey fii Dakar si mosquée Massalikul Jinaan war feetante koo xam ne yaakaar naa ni ma ko waxee sànq rek koo xam ne boo ko tuddee rek ñu bari dinañ xam fa mu jëm muy Cheikh Aboul Baraka Mbacké di ko ñaar suñu borom moo tamit kàttanal ko dëgëral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ji moom it mu def si lu kawe njortam kon xam naa ni sànq bi dañ lay laajaat rek mooy si njàngum alxuraan boobu nga wax sànq ñooñ ñooy buñ bëggoon a xam ñuy say royuwaay si jànkatu alxuraan yu si bi moom ko ñu si wax. waaw tabarakallahu ab Sénégalais de koo xam ne daa juddoo Sénégal màgge fi mokkale fi alxuraan
ba noppi di nabi di jàng alquran ñu war ko ñu mën koo catégoriser ci boole ko ne kii kat ab xaari la bëgg a doon wala muqri la bëgg a doon kooku faaw ba automatiquement rek boo ko laajee royukaayam bi jiitu ginnaaw boo xamee ne nii ñi nga xam ne ñoo ko jàng alquran te mooy réew mi nga xam ne fi la jàngee mag ñi fi nekk nga xam ne ci ñoom ñoo la toqantal ci alquran ginnaaw ñoom buñ jàllee nga xam ne ñoom nga daan xool ngir bëgg a mel ni ñoom ñooñu buñ jàllee boo demee bay génn ci bitti jàngkat alxuraan yi nga xam ne siiw nañ ka ci jiitu mooy Cheikhul Xusari lay doon Mahmoud Khalil Xusari ndax suñu daara yëpp moom la ñu roy moo leen di toqantal daanaka am na ci ñun sax ñoo xam ne moo leen mën nañ ne moo leen jàngal alxuraan ndax bind yi nga daan jël ci moom nga ko daan digloo ñun ñëpp kenn mosu cee jàng alxuraan bind bu bees bi ngay jàng Khalil Xusari ngay diglu daanaka moo la koy sax teewut nga teew waaye daanaka moo lay sax ñun sax demoon nañ ba daanaka dañoo jortoon ne ab Sénégalais la ngir yàgguñ ko yàgg a déggu ak ñàkk xam fu mu dëkk ak yooyu waaye ginnaaw bi nag boo demee ba doon mag nag da nga daal di xam ne dëkku ci réew mi ab égyptien la waaye nag jaxasoo waa réew mi tax nañu jot ne fi la dëkk waaye daal moom mooy ki nga xam ne moo ci jiitu macha allah keneen ku cay topp doog caa topp lu mel ne yeneen jàngkati alxuraan yi nga xam ne ñoo féete Égypte ndax ginnaaw fa laa nekkoon ñoom lay gën a xam suñuy jàngalekat it ñoom lañ ñu daan topploo ndax seen njàng mu set njàng mu leer ku ci mel ne Cheikh Abdoul Basit Abdou Samad waaye sax déedéet laata moom sax ku mel ne Cheikh Mouhamed Siddiq al Manshawi ak ku mel ne Cheikh Mouhamed Rifaan ñooñu ay mag lañ ak Cheikh Abdoul Basit doo ko ñëw ku mel ne Cheikh Moustapha Ismaïl ñun ñëpp ay jàngkat lañ ñoo xam ne nii dañ la daan wax ne la booy jàng alquran te bëgg jàng alquran ju leer del diglu ñooña nag ca ngay topp di nab di leen diglu di leen loolu waaye nag Cheikhul Xusari moom lañ ci daan jiital moom Mahmoud Khalil Xusari moom lañ ci jiital ni nga xam ne Sénégal moom lañ daan jiital boo demee foofa it ñoom moom la ñuy jiital kon daal moom mooy ki ci jiitu ñeneen ñi ci topp doog ci topp barakallah macha allah jërëjëf sang bi si tontu leer woowu tamit kon xam naa ni dañuy laajaat rek mooy ki nga xam ni dafa nekk Sénégal gi gis Cheikh Aboul Baraka li muy def si alxuraan mu ñaan yàlla li bëgg li mu am wala li mu xam si alxuraan mu xam ko kooku nan la mën a def c'est-à-dire que ba ndax Cheikh Aboul Baraka dafa yor daara fii bi muy tàggalee tajwid wala koo xam ne bëggoon na koo jàng nan lay def ba jot si Cheikh Aboul Baraka. waaw tabarakallahu Sénégal de fi mu nekk nii alhamdulilahi rabbil alamin mel na ne réew mépp daara la rawatina alquran moom mel na ne sondage yi mujj def ci àdduna mel na ne Sénégal mooy réew mi nga xam ne moo ëpp ay daara yuy jàngi alquran duñ ne moo ko gën le waaye moo ko fi ëpp le moom waaw alhamdulilah rabbil alamin ñi fi mokkal alquran yi tabarakallahu ñi fi nekk di jàngalekat yi alquran yi ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax di jàng alquran ci njàngum tajwid mu leer nañ ñi tabaax daara yëpp moo tax ku fi nekk ngir bëgg sa doom doon ku ràññi ko ci alquran moom lu yomb la fi mu ne lu yomb la ndax daara yi foo tourné rek daanaka daaraang fa joo xam ne nii jàmbaarang fa joo xam ne ma ngay bay aw waaram ci téere bi bu dee nun nag ñi ngi féete wàllu Tuuba lañu féete yor fa daara ak mbuur it yor nañ fa daara yi alquran ñi ngi mébétit nag fas yéene samp daara joo xam ne nii donte fi mu nekk nii ñu ngi koy def am na ñu ñëw sama kër ñoo xam ne ñu ngi leen di tàggat ci njàngum tajwid ak qiraat alhamdulilah ñu ngi ciy am ay résultats yu am solo ñoo xam ne ñenn ñi dañuy mokkal doog faa ñëw ñenn ñi fa la njàng alxuraan mokkal alhamdulilah rabbil alamin bañ tàmbalee yàggut lool ñu ngi am mébétit nag fas yéene ubbi ab centre boo xam ne nii daanaka day taxawaayu mahadul qiraat boo xam ne ñu ngi koy fas yéene def foofee ci boori Touba muy barab bu mag boo xam ne alquran lañ fay jàngale ak i qiraat ak la ci aju ulumul quran yëpp insha allahu taala loolu ñi ngi am mébét mi daanaka teg nañ xeer bu njëkk ba donte liggéey ba mi ngi bëgg a door insha allahu taala saa yu dooree rek yaakaar na mbokk taalibe yëpp dañ ko gis loolu moom suñu mébét la insha allah waxtaanoon nañ ci sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu joxoon ñu ci ndigal insha allahu taala dinañ ko fisal macha allah loolu de moom yaakaar naa ni tawfiq la si ñi nga xam ne ay Sénégal la nekk si biir réew bi ba sax ñi nga xam ne nekkuñ si réew mi kon loolu dañ la si ñaanal suñu borom may la si ndam nga fekke lépp ni nga ko waxee tamit Sëriñ Muntaxa moom nga xam ni dara umb ko si moom tamit mu fekke lépp barke borom Tuubaa kon xam naa ni dañuy ñëw si beneen laaj rek muy fii ñu nekk muy Masaalikul Jinaan mu mel ni bokk nga si imaam yi si weeru koor gi ñuy taxawal naafile gi loolu moom nan la la dikkee moom si jugee Touba ñëw fii si Ndakaaru di jiite fii si koor gi bismillah. waaw Masaalikul Jinaan de ëttub Sëriñ Touba la boo xam ne daanaka ni Touba la rek. ni Touba la rek mooy penc la moo xam ne daa mel ne buñ ko doon misaal dañoo dem ba Touba ñu dagg ca suuf sa dikk teg ko fii ci Ndakaaru noonu rek la mel. kon boo fi xasee dugg sax da nga yëg ne yaa ngi Touba. kon barab la ci barabi Touba yi. nekk fii ci Ndakaaru kon pencum Sëriñ Touba la mu nekk fii ci Ndakaaru. suñu ñëw fi nag weesuwut ni kenn ku nekk
ci njabootu sëriñ bi taalibe sëriñ Tuubaa yi kenn ku nekk fa nga nekk na nga fay nekke noonu lañ nekke fii te mooy weesu wut sëriñ bi ci boppam wala boppam ne la daa bëgg nga defal ma sàngam ak sàngam ak sàngam nga ne ko samaan wa taatan dem defi loola weesuwuñ ci loolu noonu lañ fi nekk ba tey mooy ne ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha wool ñu boppam jox ñu ndigalul ñu dem leen demal fee ca Ndakaaru nga dem bokk ci liggéey ba taxawul ña fa lii ak laa te lañ ci jiital mooy naafila gi noonu lañ fi ñëwee woon noonu lañ fi ñëwee woon ba nii ñu fi nekkee tabarakallah macha allah jërëjëf Cheikh Aboul Baraka Mbacké si waxtaan wi nga xam ne baaxee nga ko ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi di télé Dialibatoul International ak ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi kon xam naa ni sëñ bi dañuy ñëwaat rek si beneen pàcc mi muy wàllum xasida yi waaye bala ñu siy dugg dañ lay bàyyee kàddu gi nga barkeelu si ay baytu xasida bu noppee nag ñu doog a dugg si waxtaan bi nga xam ne moo jëm si xasaay di kon dañ lay joxaat kàddu gi nga barkeeluwaat si xasida yi ñu doog a dugg si waxtaan bi kon bismillah bismillahi arrahmani irrahim allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika alkarimi qawli taiban ilayka bi astaghfirullah bih أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة اكشف لي الأسرار والغوامضا يا خير من كشف سرا غامضا ليجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا لي قد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعظما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات والأكدار حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون آمين يا رحمن يا رحيم يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي والرسول أحمدا يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآله وصحبه والأنبياء والمرسلين ولتكن لي ربيا واجعل بحق وجهك الكريم يا واهب العصمة والتكريم حروف ذا النظام خير بركات وسكنات اشكر معا والحركات يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دواما مع تسليم سماء على الذي قدمته معظما سيدنا محمد من عظما وآله وصحبه ووجهه يا من له في سرمد توجهي كل عدو لسوى جنابي يا من له حمدي ذا إطناب وانشر علي البركات دون ضر ولسواي كف كل ما يضر وانشر علي البركات دون ضر ولسواي كف كل ما يضر يا صارفا قتلي قبل نادما يا من كفاني بالنبي الصادما
كما جهادي وبيوعي الماضية جعلتها خير مساع راضية صل بتسليم بلا انتهاء على نبي الله ذي اللهاء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واجعل قلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لاه واجعل كتابتي كالأعمال الصالحات ليقد آمالي واجعل لوجهك الكريم خطي بركة للوزر ذات حط واجعل بجاه المصطفى حروفي من أعظم البرور والمعروف واجعل به نظمي فوق الصوم وغيره من مانعات اللوم وخلد التبشير والتامينا لي أبدا مع الرضا آمينا وخلد التبشير والتامينا لي أبدا مع الرضا آمينا سبحان الله العظيم. macha allah jërëjëf Cheikh Aboul Baraka Mbacké si barkeelu bu am solo woowu nga xam ni defal nga ko ñi nga xam ne ñooy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi yal na suñu boroom wéral baat yi te wéral la kàttanal la musal la si ndog-ndog ba li nga xam ni bëgg nga ko am si yoon wi rek nga am si lu kawe sa njort Mbacké bég nañ bu baax a baax si jotaay bi kon xam naa ni si bi li la bëgg a laaj rek mooy Cheikh Aboul Baraka nan la ko njàngum yëkkati xasaayit bi nan la ko dikkee si bu ñu xamoon ni si njàngum alxuraan lan la xamee woon waaye ñu gis ni tamit yaa ngi def lu am solo si njàngum xasida loolu nan la dikkee sëñ bi. waaw tabaarakallahu njàngum xasida day ñaare jàng alxuraan ak jàng xasida daan nañ ànd ci murit ndax ñaari laaf la yoo xam ne murit bi saa yu nekk moom lay àndal di ko naawe ngir mën a dem ca fa mu àgg ci boroomam subhaanahu wa taala ñenn ñi nag dañuy jàng di yëkkati ñenn ñi di ko yalu mbaa di ko jàng-jàngin boo xam ne njàngum ni ko sëñ Muntaxa doon waxee rek qiraatu tabarrukin ak qiraatu tadabburin ñaar yëpp am mooy njàng moo xam ne kii da koy jàng ngir barkeeloo ko waaye ki ci des nag da koy jàng ngir di ko settantal ñaar yëpp nag benn bi dana kawe ñaar yëpp danañ kawe di suufe nun nag suñ njàngum xasida mën naa ne moom njàngum alxuraan ñu ànd ndax di ko jéem a yëkkati bañ ko tàmbalee yàgg na lool mën naa ne ba ñuy nekk Égypte la woon daan nañ jàngantu al xasida léeg-léeg ba ci jotaay yi nga xam ne moom la jàngkat ya fa nekkoon daan def te mooy màggal ak ya ci aju bokk nañ ca nga xam ne bokkoon nañ ci kuréel yi ko daan taxawee tàmbale woon nañ ko ci daara ja it nag daan bokk ci kuréel yi xasida yeeg yëpp yàlla dogal na it daan nañ jéem a jàngantu di enregistré suñu bopp jamono ja ñu nekk ci jàngukaay bi di jàng bi ñuy ñibbisee fii ci réew mi it sama waajur Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal daan na ma jàngloo léeg-léeg rawatina jotaay yi ñu daan am ci koor gi fële ca Touba Mirna daan na ma jox ndigal ma ci daan bokk léeg-léeg su ma mosaan dem siyaare ji ko daan na ma jox ndigal ni ma bokkal ci demal bokk ci ñuy jàng loolu nag xëy na ab junj la woon boo xam ne daawuñ ko fisal lool waaye bokkoon na ci yi nga xam ne bañ ko tàmbalee yàgg na lool daanaka fukki at yi mat na léeg-léeg it jotaay yi nga xam ne ku mel ne Cheikh Hamzatu moom Cheikh Souhaïbou ñi ngi ko daan def foofu ci kër Jaalibatu léeg-léeg daan nañ ci barkeelu donte xëy na man bi daaw àgg fenn fi waaye daanañu feeñal suñu yéene bu baax a baax ba tey sax ci lañ toll di feeñal suñu yéene waaye nag bu ñu demee ba jamono ji ñu toll gis nañ ne liggéey la boo xam ne mboolem kuy taalibu Sëriñ Tuubaa sa yitte jëpp war naa jëm ci xasidaam yi nga xam ne mënee su ko xam moom sëriñ bi te jaareewu ko ci ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe bi su set biñ demee ba gis na it ñaari yii faw la ñuy ànd jàng alquran ak jàng xasida dañuy ànd ndax ñaar yëpp kenn ab murit war na caa feeñal ab liggéeyam ñu nit ñu gis ne xëy na am na ca wàllu goo xam ne nii war nañ koo mëne ñu cay jéem a non na bi far sax bañ ca duggee ba dugal suñ benn tànk sëñ Mountakha fekkuñu ca mooy jox feddali ko def ko muy ndigal loo xam ne da koo feddali lool jotal ma boppam téléphone ne ma nag na nga fexe ba liggéey bii di njàngum xasida yi na nga fexe ba def ci loo mën ak loo mënut te def ko muy sëb cër ci liggéeyu sëriñ bi wax ma ci wax ju bëri joo xam ne lu xëy na def ko mën a feeñal ci jotaay loola mooy tax ñu yokk ci suñu yitte
mboolem lu ñu man ak lu ñu mënul ñu fas yéene ko cee def donte nag dañuy nab nabi di ci jéem rek waaye lii bokk nañu ci li ñu ci dugal waaye ginnaaw ba nga xamee nag ak bëgg-bëgg moo ci jiitu ndax daanañ mébét buñ sañoon bokk ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa ñu leen dégg di ko jéem fuñ toll ak di ko ñaan suñ boom subhaanahu wa taala ndax ginnaaw liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ak njëkkante la ni nga koy wax peut-être ne alladina saara'u fii xidmati moo tax ñu def suñu yitte ginnaaw ba nga xamee ne nag jiitaloon nañ ci geneen wàll gi mooy di ko bind wala moom tàmbal nañ ko bi yàgg moom bokkoon ñi nga xam ne bindum xasida da leen yàgg a neex daaw ma toog fenn wala daaw ma nekk ci benn barab te bind jumtukaay yu bind xasida nekku fa ndax moo doonoon sama li nga xam ne sama bëgg-bëgg bi nga xam ne ginnaaw bu ma jàngee ba noppi moom laa daan mottalee sama yitte wala sama wéttaliku waaw ma gis na it am na ci njàngum xasida am na ci wàll goo xam ne nii faw des caa war a taxaw dañoo war a am ñoo xam ne dañ caa nekk di ca liggéey te mooy ginnaaw bi nga xamee ne am na ñoo xam ne seen baat suñ boom dogal na seen i baat neex lool ñu mën a jàng xasida nit ñi diglu ko di ci am yëg-yëg ngir baat bu neex am it ñoo xam ne nii mën nañoo jàng xasida njàng mu leer lool nit ñi di ko diglu di ca jànge waaye am beneen pàcc boo xam ne nii bañ ko tàmbalee yàgg na mooy mi ngi tàmbalee ca mag ña sëñ Moustapha Sy ñoom sëñ Mayib ba ci ñi nga xam ne ñu ngi fi nii ñu mel ne sëñ Muntaxa Gueye ak mag ñu bëree bëri rek ñoo xam ne tàmbale woon nañ ko bu yàgg di jàng xasida jàngin woo xam ne nii mboolem adduna bi buñ ko digloo danañ xam ne danañ ci mën a yëg seen bopp danañ ci mën a yëg seen duñ wax naan danañ xam li ñuy wax sax loolu sax ay teggin waaye fexe ba mboolem adduna bi buñ digloo njàng mi yëg ci seen bopp yëg maanaam man koo teewlu di tadabbur maani yi di man caa jaare xame ci kon mooy Sëriñ Tuubaa loola ba ginnaaw bi nga xamee ne lenn ci mag ñi tàmbali nañ ko ñu nit dañoo gis ne loola ñu nit am nañ ca cër boo xam ne am nañ ca waar woo xam ne war nañ koo bay ak itam waar woo xam ne ni dana doon ndimbal ci jàngkati xasida yi nga xam ne suñ boom defal na leen tawfeex ñu am baat yu yéeme yoo xam ne nii mën nañuy jooru xasida yi ñëpp di ci am yëg-yëg murit yeeg kurut murit maanaam nga xam ne lii nga xam ne moom la ñuy def ci liggéey jàngkat yi danañ ci man di dellu léeg-léeg maanaam nga xam daal xeetu mbind lay doon loolu lañ ci jublu li nga xam ne noonu lañ koy bind di ko yaxal nit ñi ci mën a jànge ñu nit dañoo bëgg mu doon loo xam ne mën naa bañ a neex ci kàddu waaye dañuy bëgg rek mu doon loo xam ne day yaxal xasida yi yaxal ko ci kàddu ba nga xam ne boo koy diglu du soreek nga tiimoon ko di ko jàng nga xam ne mboolem ku bëgg a nafar wala mboolem ku bëgg a mokkal mboolem ni ñu ko defoon ci alxuraan ji jàng kaamil bépp ba mu jeex xam doo ci boole dara lu ci bokkut noonu yéen jooju lañ ko amee ci xasida yi nga xam ne mboolem xasida yi lépp loo xam ne ba tegu na ci rek dañoo fas yéene ñu nit def ca bay ca suñu waar jàng ko jàngin woo xam ne ni mboolem ku ko bëgg a mokkal man nga caa jaare diglu ko ba mokkal ko te dara du ca dolliku waaye dara du ca wàññi ko it looloo tax ñu duggee ci duggin wi tabaarakallaahu di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex amin bàkke borom Tuubaa yàlla nga si tasanteeg tawfeex suñu borom yaakaar naa ni njàng mi comme ni nga ko waxee sànq rek moom neex na sedd na xam naa dinaa si ñëwaat si kanam waaye li ma bëggoon a laaj rek mooy ndax Cheikh Aboul Baraka bi muy dugg si njàngum xasida dafa amoon kum doon roy wala dafa jékki-jékki rek yoru njànginu boppam si eeru xasida yi wala dafa amoon benn mag bu mu daan roy ba eer bi fekk ko si. waaw tabaarakallaahu mboolem koo xam ne ni yaa ngi dégg lu liñ njëkk a jàng ci li nga xam ne moom lañ jot a enregistré ak liñ daan jàng sax naka jekk mel ne ku ko bàyyi xel dana ci déggee mag mu baax mu ñuy wax sëñ Moustapha Kébé doon yàlla na ko saa borom dolli yërmaane bu yàggul rek yaakaar naa ba mu fi jógee léegi matut at sax doon ko mën a jàng am njàngam dama ko déglu bu yàgg boobu maa nga Égypte waaye mu yéeme lool ci man ci leer gi ak ci neexaay beeg dal geeg yar beeg lépp ma seetlu ko ca ma xam ne kii kat mel na ne ku ko doon bàyyi xel te di ko roy mën ngaa àgg ci njàngum xasida foo xam ne mën naa sori lool looloo taxoon ma ko daan diglu ba ma ko daan diglu sax dama ko daan diglu noonu rek waaye nit lu mu yàgg dégg léeg-léeg day jeexital ci moom loolaa waral
li may jàng jeexite ci moom daanaka sax am na ñoo xam ne daanaka moom laay jël far benn yoon ba mu jeex waaye nag jël mbir ba mu jeex tàkk léeg-léeg am na ñoo danañ ko xaw a bañaale ndax dañuy bëgg ñaari bu fekkee tibb dara mënut a ñàkk tibbi fenn dañ naan am xel mënut a doyloo mukk li ñu tuddee an naql maanaam al aqlu mënut a ñàkk naql maanaam lu sam xel rafet mënut a ñàkk nga jël fi barab ba dolli ko ca ba naan ca ba màndi doog caa sos sa yëfi bopp waaw waaye jékki-jékki rek dem ñaare ñu ko mën bëriwut moo tax ma daan jëlee ci moom waaye nag léeg-léeg tamit nga yokk ci sa dégg-déggu bopp ñaari mënut a ñàkk loolu lu war la ci mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbir loo jëlee ci mbir ci nit rek wala loo jëlee fi barab war ngay góorgóorlu ba ca yokk sa yëfi bopp ndax loola man di jàll loola tax si Moustapha Kébé la ñuy jëlee suñu njàng waaye nag léeg-léeg ñu dolli ci léeg-léeg léeg-léeg ñu xaw cee soppaxandiku tuut soo xam ne ñaari ki koy dégg danañ ci dégg ñun waaye du tee yokku ba moom wala nday ja sëñ Moustapha Kébé lay doon loolu nag am na ñeneen ñu ci fekkoon ñoo xam ne nii ñoom tabarakallah ñu def nañ ci liggéey bu am solo ku mel ne sëñ Mame Mbaye Guèye moom laa njëkk a dégg mu roy ko royun wu leer nañ boo xam ne moom tabarakallahu boo ko déggee yéem na ma lool ma koy ñaanal suñ boom dooli ko taw feex moom it mooy jàng fulku bi fii ci Masalik suñ boom taxaw ko bu baax ku mel ne sëñ Xaadim Caam moom it tabarakallahu moom laa njëkk a dégg mu jàng bu gën a jegee sëñ Moustapha Kébé waaye it ma gis ne rek toolub sëriñ bi moom kenn mënu ko jeexal ñaari saa yoo ci duggee rek da nga ci gis loo mën a bay moo tax it moom daal mooy ki nga xam ne moom laa jiitaloon ci jàngkat yi nga xam ne moom laa daan toppatoo xanaa buñ ca keneen doon la doon ko sëñ Moustapha Sy lay doon tey Moustapha Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa rahimahum jamian macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Baraka si jotaay wa am solo bi kon xam naa ni mbokk yéen ñi nga xam ni yéen a dabe yéen a ngi seen émission mbég mi si télévision Dialibatoul International ñu dalaloon suñu sëriñ suñu sang Cheikh Abdou Baraka Mbacké kon xam naa ni sëñ bi li ma lay laajaat rek mooy si xeetu njàngin wi ndax dem nañ ba wane ni air bi fu mu cosaanoo mën nañ koo jàng te duñ yàq xasida yi loolu mel ni moom jamono dem na ban agsi si loolu ndax ñu ngi xaar Cheikh Abdou Baraka di jàng xeetu jàng ni mag ñi comme mel ni sëñ Cissé wala sëñ Moustapha Diop wala ñu mel noonu nga xam ni Cheikh Abdou Baraka dañ leen roy jàng xeetu jàng dëppale ko xasida yi nga xam ni kuréel gi nga xam ni bëgg na koo jàng te du yokk xaraf wala mu wàññi xaraf ndax bëgg a dëppoo way wa dina déglu Cheikh Abdou Baraka ba mën a jël mag moomu. waaw tabarakallahu mbir mu nekk nag ñaari boo ci duggee wàllu goo ca dem rek da nga fay fekk ay jàmbaar yi boppam bu dee mag ñi mel na ne nit ñi leen ñàkk a dégg waaye seenu njàng lu ko gënoon a wér amut ku mel ne sëñ May mi nga tudd léegi sëñ Cissé mi nga tudd léegi ñoom ñi mu ñëwoon a jàng sax loo xam ne day wuteeg sëñ bi bindoon xëy na nag léeg-léeg làmmiñu nit dana ko yóbbee ba léeg-léeg muy jàng loo xam ne ni ay xarafam mën naa wàññi ko waaye du tee lam ca façon yéene mooy jàng-jàng mu wér loolu nag bu ci amee mooy yoo xam ne ni manqué na ngir ab daaj yoo xam ne ni manqué na ngir ak neexal wala aw way loola man sama gis-gis bi ma ci amee mooy war nañoo góorgóorlu ba xam ne sëriñ bi moo bind xasida yi waaye mag ñi dañ doon way dañ doon yaxal ñoom dañoo jëloon xasida gu ci nekk dañ ko jëloon daan ko jàng ngir njàng ma neex léegi nag kii jàng xasida la mu war a jiital ci njàng ma nag mooy daa war a xam ne mbind mi la war a jiital wala waxi sëriñ bi la war a jiital bu noppee doo caa teg way wax boo demee ba sa gëstu may la ne daaj bii ngay jàng boo ko wayee nii ko mag ma wayee woon mel na ne am na lu mu jàngoon ci baat bii te mënoon na ko jàngee ko gën boo xamee noona te man ko te am ca yaqin jàngee ko na gën day gën nga topp ca mag ma rek ndax dañuy wax ne mag ñi moom mën nañ leen a roy ci daaj bi waaye mbind mi moom sëriñ bee ko bind mag ñi binduñ mbind bi waaye dañ ko jàng kon yow mii nga xam ne yaay murit bi ñoom mën nañ laa bañ a ëppale ci dara ci sëriñ bi bu sa góorgóorlu mayee war ngaa fexe ba def lu toll ne lañ defoon ñoom boo leen mënta weesu it nga def lu toll lañ toloon waaye wala sax nga dem ba jege leen kon ab daaj dem ba yóbbu la nga fas yéene jàng ni koo xam daa jàngoonu xasida am ca léeg-léeg ay yàq ndax léeg-léeg mu am ci mag ñi léegi nag déggu leen nag ñu jàng loo xam ne xëy na yàq yi da cay amaale am ñoo xam ne leen roy nag ba royale leen ca yàq yi sax far loolu nag lu mën a ñàkk la bu fekkee ne dañ nga réer te wér na la kéng ne nangam ji ni ko mag mi jànge du noona xëy na la ko mokkale woon noona waaye yow it nga fexe ba góorgóorlu ba mën ngaa indi daaj bi te loolu du ci am loolu am na ñoo xam ñu ngi ciy def ay liggéey loolu ni muy demee mooy mu ne ñu na
xëy na suñu am na ci loo xam ne day laaju xarala. bu dee ñun xëy na ginnaaw suñu xarala mayu ñu jàng daajub suñ mayib wala daajub suñ siise wala nangam ngir ñàkk man gi ndax kenn ku nekk ak la nga man dimbalante ci ay kuréel nag mën naa nekk. mooy masalan fekk kuréel boo xam ne ñi ngi jàng. lu mel ne Hizbut Tarqiyyah am nañ kuréel bu mel noonu ñoom. yoo xam ne ku mel ne sëñ Alsaan Diouf ma ngi cay dimbalante ak ñoom tabaarakallaa xam naa ak ñeneen. di ci def liggéey bu am solo. da nga leen di gis ne mën nañoo jàng ab muwaahib boo xam ne nii sëñ may moo ko jàng. dinañ ko jàng di ca boole maxaarijul xuruuf. di ca indi lañ ca war a indi lépp sa daaj ba du yàqu. si teew day neexit nag. am na ci loo xam ne nag xëy na ki koy déglu ay noppam. ñàkk tàmm gi dana tax loolu mën naa bañ a demee ci moom dëgg na mu war a demee waaye bu ko dégluwaat ko da nga gis ne day daal di adopté wu ca loola. te day fekk sax loola xayrun wa abqaa ni ko gars yi di waxee. waaw wala al axiratu xayrun wa abqaa xëy na loolu ñu bëri war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. kon xam naa mooy li ñuy wax naan way du fekk araf. waaw araf mooy fekki way. ci wér. maanaam xaraf yi moo jiitu daal mooy ndey ja. xaraf yaay ndey ja léegi nag da yow mën ngaa way xaraf wi. waaye boo demee ba way wi nar ko yàq nag bàyyi way wi te fekkee xaraf day gën. waaw te jàng xaraf day gën waaw. loolu moom xëy na ñu ngi ci am liggéey yoo xam ñu ngi ko ci def donte am na ci lu bëri loo xam ne feesagut waaye ñu ngi ciy dimbalante ak yenn kuréel yi ñi nga xam ne ñu ngi ciy jokkoo ak ñoom tabaarakallaahu alhamdulilah rabbil aalamiin. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Baraka si tontu leer woo comme ni nga ko waxee rek mu mel ni loolu moom yaakaar naa ni képp kuy kuréel kat rek war nga si jël exemple si li mu si wax nga xam ni mën nañoo jàng xeetu njàngin mag ñëpp teewul li Serigne Touba bind ñu sàmmonte ko ba pare way bi ñëw ndax comme ni ma ko waxee sànq rek du xaraf bi mooy dem fekk way bi waaye way bi mooy ñëw fekk xaraf bi kon xam naa ni sëñ bi ñu ngi si. mën naa ci tudd beneen kuréel bu ñu tuddee Majmahun Nurayni fii ci Thiès. waaw ndeysaan boo dégloo seenu njàng. da ngay gis ne daaj buñ mën a daaj. danañ fexe ba danañ sàmm wanteeg xaraf yi bu wér te loolu sax mooy doon dimbal ci. ki koy déglu dana déglu daajub cosaan bi danañ ko sàmm waaye danañ sàmmaale yàqub xasida gi ba dara du ci yàqu loolu moom ñu ngi ciy soññee bu baax a baax kuréel yi mboolem kuréel yi ñu fas yéene cee góorgóorlu ñu am it luñ duñ jaale mooy ne maxaarijul xuruuf du caagi ne ab coono la du caagi nit ki da koy jàng rek di jàng xaraf yu dëgër yoo xam ne day mel nay xeer ba wow koŋ loolu day yàqum jàng waaye nit ki war naa góorgóorlu ba aw làmmiñam tàmm xaraf tàmmin woo xam ne da cay woyof tooy ba bu ko jàngee du ca am benn coono du ca am benn jafe-jafe te teewul njàng mi dina neex loolu it ak tàggatu la laaj waaw. macha allah yaakaar naa ni tamit li nga mujjee wax am na solo lool si kuréel kat mooy maxaarijul xuruuf moom nekkul ak njàng mitti boo xam ni da nga koy mittil ba booy tudd araf bi di si téye ko foofu ba ñëpp xam ne yaa ngi koy tudd. mooy li nga wax sànq rek ak tàggatu la te yaakaar naa ni seen jëmmi yéen si def liggéey bu am solo yoo xam ne yaakaar naa ni buñ ko toppee rek kuréelkat yi ak même jànkatu aw yi nga xam ne wala jànkatu raes yi ñoom ñëpp mën nañ see jëriñu ndax xasaay di moom daa nekk loo xam ni ku si dugg te sellal ko rek yaakaar naa ni di si am lu kawe sa njort kon xam naa ni sëñ bi ñu ngi si jeextalu waxtu wi xam naa ni dafa am laaj boo xam ni daan naa faral di ko laaj képp koo xam ne dalal naa ko mooy yan melokaan la jànkatu xasida war a am fii jamono toll si yàqu-yàqu boobu sëñ bi boo si amoon benn soññe bon si baaxee rek lu muy doon. waaw melokaan yi nga xam ne moom la jàngkatu xasida war a mel day weesuwut melokaanu murit saalix rek doon am murit. est-ce que am murit nag buñ ko waxee mooy jullit boo xam ne nii daa góorgóorlu bu wér ci ak njullitam. ba àgg ci darajatu ad nabil doon al muhsin di sëñ bi daan wax mu'minun wa muslimun wa udminu gu ba maanaam baatu idmaan googee moom la taalibe yëpp war a xam. idmaan bu ñu ko waxee mooy ngóor si fexe ba dappetoo lépp loo xam ne nii ak rafetal la ci diggante ak boroomam. mooy muy fuglu yàlla fu mu toll. fuglu yàlla nag bu ko jàmm bi day def rek daanaka day daal doy sëkk muraqabatullahi subhanahu wa taala mooy di ci jiitu benn taalibe boo xam ne nii. jëmmi boromam ji war naa fàddu ci am xelam senn saa wurta am bu ñu nee jëmmi borom ji wurta fàddu ci am xelam nag mooy léeg-léeg doomu aadama mënut a ñàkk doon doomu aadama waaye day saa yu tërëfee rek daal di jigaat gaaw war naa góorgóorlu daal ba lépp loo xam ne nii amatu naas mooy nit simple nii rek ñu ngi koy def war naa fexe ba jombale ko boppam war naa fexe ba doon koo xam ne niñ ko daan waxee rek ci ñaari jàngkatub alquran niñ koy digal mu def ko mooy wurta fexe war naa fexe ba fu ñuy foyee na ko weesu la boppam boo nit ñi fo
mu xam ne moom wurta bokk ci ñay fo donte nit lay doon mun ta ñàkk am jikkoy nit waaye nag na fexe ba li ñëpp yi def na fexe ba ñaare mu yëkkati boppam ba weesu ko war na fexe it ba mboolem loo xam ne nii luy wàcce nit la maanaam loo xam ne nii buñ ko fekkoon mu koy def buñ ko fekk bala ma àgg sax ci fuglu gi muy feglu boromam waaye mboolem loo xam buñ ko fekkee mu koy def duñ ko ci xeeb moom dong waaye dañuy xeebaale mboolem ku mel ne moom war na koo moytu bu baax a baax loolu muraqabatullahi moom du ma ci àggagun loolu beneen marxala la waaye nit ki doonte sax loolu rek la ci jublu waaye jàngkatu xasida bi war naa fexe ba mboolem loo xam ne buñ ko fekkoon mu koy def duñ ko xeeb moom dong waaye dañuy xeebaale mboolem kuy def la muy def war na koo moytu mooy day sàmm bopp deram comme sàmbaale dari mboolem jàngkati xasida yi waaye it war naa fexe ba fuñ ko gisee naw ko maanaam war naa fexe ba defar boppam defarin woo xam ne du yem ci colka gi dong waaye day defar boppam defarin woo xam ne ku ko gis naw ku ko gis bëgg a jaxasoog moom loolu moom murit bu ne war na cee góorgóorlu rawat ne ki nga xam ne jàngkatu xasida la maam wurtu doon koo xam ne nii maam dañ koy gis du ko xeeb ci zaahir baa ci baatin waaye daa war góorgóorlu yi boo xam ne ku ko gis bëgg ko ku ko gis bëgg a mel ne moom ku ko gis bëgg a jaxasoog moom loolu nag du yem ci colkaam kese waaye da ciy àgg ba ci ay jikkooy boppam day yar ay jikkoom yarin woo xam ne nii comme jaxasool nga bëgg bu waxee nga bëgg bu yëkkatee nga bëgg bu tegee nga bëgg loolu képp koo xam ne jànkatu xasida la war nga ciy góorgóorlu lu baax yu gàtt-gàttaan yooyu daal bu ci nit ki góorgóorloo yaakaar naa loolu mën nay wala ngaan di dem ba ab xolam set ndax sab xol set moom yaa ngi koy tàmbalee ci kaw yooyu ngay jéem a defar ci sa bopp mooy dem ba setal sab xol bu sab xol setee nag sa lépp set su ko defee leeru xasida yi mën caa dugg ba mën laa jariñ waaye bu fekkee ne nag da ngaa doon koo xam ne da ngaa bàyyeendiku rek bëgg a mel ne nit ñëpp ba noppi fas yéene nekk ci kuréel gee loola lam lay lor ba muy tut mën naa ëpp donte nag ka ko mel na duñ la wax ne bul jàng xasida waaye góorgóorlu ga ngay góorgóorlu ci xasida yi yàlla mën naa dogal mën na laa dimbale ba nga soppiku waaye nag di jéem a soppiku nag ndax dañ naan dimbal la ca fekk loxol borom la ca fekk loxol borom bu fekkee da nga bëgg a baax ba noppi doon jàngkatu xasida bala xasida yee jariñ dëgg da ngay jéem a baax boo ko def mën naa woyof ci yow ngay dem ba doon koo xam ne ni tabarakallahu ab tànneef ngay doon waaye daal nañ góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ne xasida yi borom ba mu koy def tarbiya la ci jubloon tarbiya murid yi moo ci ëpp ay xaalaat la yoo xam ne ni sëñ bi daan toll daan ko wàcc ci xasida yi kon yow mi nga xam ne nag yaa ne da nga tànn sa bopp donte tànn gi nag ndimbal da caa ànd ndimbalu sama borom moo ci jiitu da ngaa tànn ne da ngaa fas yéene nekk ci lii na nga fexe ba mate ko waaw te bañ a doon koo xam ne nag da nga cay nekk ba noppi nag ñu lay xeeb ndax loolu mi ngi am ñoo xam ne dañuy jàng xasida ba noppi foo leen fekk ñu jëf rek nga xeeb leen loolu nag nit ki war na koo moytu bu baax a baax tabarakallah macha allah jërëjëf Cheikh Aboul Baraka Mbacké si jotaay wu am solo wi ak émission bi nga xam ni sàkku woon nañ ko si yow nga baaxee ñu ko wax dëgg fi yàlla waxtu wi xat na si yow lool waaye teewul may nga ñu ko ñu def ko kon si mi loolu ñu ngi siy sant bu baax a baax kon xam naa ni dama lay joxaat kàddu gi rek nga tàggatoo xam naa ni boo tàggatoo pare nag incha allah dina tëj émission bi joxaat la kàddu gi nag nga barkeelu tuuti si ay xasaayit ñu tëjee ko jotaay bi incha allah kon sëñ bi ñu jox la kàddu gi nga tàggatoo incha allah. tabarakallahu sëñ Abdou Lahad ñoo ngi sant bu baax a baax tey jéggalu bu baax a baax nag ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi ndax ni ko nit ku baax ka waxe woon yonent ba ne woon in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah mboolem kàddu guñ fi yëkkati rek lu baax lañ ci jublu mata rek doomu aadama nag mën naa dugg mën naa jàpp nit ki ba mu wax loo xam ne da koo waxee na nga ko wurta waxee wala sax mu am lum ca bàyyi mbaa mu am lum ca yokk loo xam ne wuru ca woon a bokk loolu moom suñu matat lay doon ak suñu yaafuus ak suñu ñàkk xam-xam loolu ñu ngi koy jégalu mboolem ku ñuy diglu ginnaaw ba ñu ko jégaloo sama borom subhanahu wa taala waaye it lépp loo xam ne lu ci mat la te rafet te neex a dégg nañ xam ne tawfeex yàlla rek ak ndimbalu sëñ bi moo ñu ci dimbali bañ ban ko kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala télé bii nga xam ne moom la ñu tuddee yaakaar naa TDI télé Dialibatoul international ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu kawe lool ba listixaar ga sëriñ bi defoon ci Dialibatoul Maraxib daal ya ca toppaat yëpp barke ba fekk ci sale bi ba ñëpp dégg ko barakallahu taxawaay bi nga xam ne Dialibatoul it am na ko ci am murit te mooy di ko tarbiya di ko tarqiya maanaam di ko tasfiya
maanaam taxawaay boobu nga xam Jaalibatul Maraaxib ci boppam jëmmi xasida rek am na ko ci murit yàlla na ko tare bi amee amiin barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy ñaan kon ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Aboul Baraka Mbacké ñu ngi bégaat bu baax a baax si jotaay wi wax dëgg fi yàlla li ñu ñaanal yëpp yàlla na la dal ñu ngi lay ñaanal ngërëm Sëriñ Tuubaa di lay ñaanal suñu borom bàyyi la fi lool yow ak say mag ak say kilifa ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp suñu borom bàyyi leen fi suñ wax dëgg fi yàlla bég nañ bu baax a baax si jotaay bi ndax yaakaar naa ni ñi ko bëgg bari na waaw te jamono xat na te moom daal lépp mënuñ su ko wax waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax kon mbokk yéen ñi nga xam ne yéen suivre chaîne bi di télé Dialibatoul International yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngoon fii Dakar si mosquée Massalikul Jinaan war a tasanteek nga xam ne mooy Cheikh Aboul Baraka moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallilou Mbacké ñu am ak moom jotaay si émission mbég mi kon xam naa ni dañuy wàcc foofu kàddu gi jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah waaye balaa boobu ñu joxaat ko kàddu gi mu tëj jotaay bi si xasaayit kon Cheikh Aboul Baraka bismillah bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hurufa hadha ash-shahri fa'iqatan dhanni fi ad-darayn amin ya rabbal alamin bijahihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama dhul qi'dati ظلت لعزة رب أنزل السورى جماعة الخلق وهو المحسن الصورى ظلت لعزة رب أنزل السورى جماعة الخلق وهو المحسن الصورى وجهت وجهي له عبدا له أبدا ذا خدمة لرسول الله كالكبرى أهدي له بهدايا المدح نافلة وبالصلاة بحب يورث الكبرى له علي لوجه الله لا للغى ديون مدح تزيد السبق والعمرا قلب قلوب العدا يا رب في عمري لنصرتي ولترض لي جملة الأمراء عليه صل وسلم بالكرام وهب به لي الأمن في الدارين والبشرى دعوتك اليوم سخر للعدا أبدا رد للعين ورد للجن والبشرا تركت في رجب ما أنت تعلمه فلتكفنيها وهب لي الآية والسورا هب لي قعودا بما ترضاه من عمل أبقيت للعمر يا من أحسن الصورا هب لي قعودا بما ترضاه من عمل أبقيت للعمر يا من أحسن الصورا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله.